am na ku ko keroog ba yonent bi demee Taif ba ñu sànni ko ay xeer deret gi di walwali mu naan Zayd xacc ko bu laalee suuf rek fii yàqu na. keroog la jinne yi jaar foofu fekk yonent baa ngi jàng alquran wa is sarafna ilayka nafara min al jinni yastami'una al quran falamma hadaru qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmin munzirin ba ci ajibu daa yàlla wuyu leen woote yàlla boo bundee ajibu daa yàlla mi ngi doon 174 ajibu daa yàlla 174 téeméer juróom-ñaar fukk ak ñeent hayyun qayyum secret yàlla hayyun qayyum moom tam loolu la 174 nekkul ci téere yi de déglu leen bu baax hayyun qayyum 174 la téeméer e cappande jeeɗiɗi e nayi keme ani bii wolole ani naani téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent moo doon hayyun qayyum boo ci deful alif ak laam te nee na digganteem ak ismullaahil azam nu mu mel ma nettali leen ko xam lu ma dugal ci couloir boobu benn waaye dafa ne bés bu déggee ma wax ci ismullaahil azam rek dana mooy borom jamono bu ma xamoon du ma ko tudd ma ko ndax li ma bëgg a askane la man du ma kooku déedéet bant poftan sax bi bëri na waaye du matt bu du matt waay waaw daf ma bëgg a boole ci matt yi te man du ma matt bant poftan du matt bant salaam du matt dafa bëri saxat coow rek kon mu jéggal ma kon hayyul qayyum diggante mag ismula azam doomi mango baa ngi nii kan mu yox kon bàyyi naa ko doomi mango baa ngi nii lan ngay lelli xollit bi ngay lelli lan moo ci tegu ñam bi nga lekk ko lu fa des déedéet xoox bi jërëñugul dara danga koy toj boo ko tojee lan ngay fekk ci biir déedéet du saal bi de déedéet sànke bi ngay fekk ci biir sànke bi soog a duy saal bi nga ji ko mu sax sànke boobu nag waaw ndax mooy saal bi walla mooy xoox bi wax le kon hayyul qayyum mi ngi noonu la 174 la bu amul alif ak laam waaye ajibu daa yàlla 174 la moo tax Limaamu Laay Mahdi yàlla nañ ko yàlla fayal yaa rabbi léegi nag ma wax loo xam ne bu leen dem ngeen defi ko de kon bu leen feeñoo da ngeen di daw de mooy hayyul qayyum du téeméer la ak juróom-ñaar fukk ak ñeent boole ko ñaari allahu hasbunallahu allah wa ni'mal wakiil allahu uluhiya la wakiilu rububiya la allahu haahuut la wakiilu laahuut la dégg nañ ko allahu juróom-benn fukk ak juróom-benn la 66 wakiilul juróom-benn fukk ak juróom-benn la hasbunallahu wa ni'mal wakiil allahu wakiilu boole leen muy 132 di qalb booleel 132 ak 174 lu mu lay jox 306 du loolu calculer leen ko 306 la lay jox mooy miim yi nekk ci yaasin ñetti téeméeri miim la yore ak juróom-benn miim moo tax yàlla tudd yonent bi tuddee ko qalbul quran xolli al quran moo tax même bu nit di sukkuraat mu téye dem boo ko jàngee rek mu dem ndeysaan gis naa sama bàjjen Salimatu kere ba muy sukkuraat sama papa seet si ko ndeysaan xool ko ñoom ñaar ñëpp seen bët taa ki mbokkal ndeeg bàyyi te topp ci moom moo bëgg a dem ni ma dégg mu naan ko abba ñaanal ma yàlla ma yeewee ko waxtu bi jot na sama papa génn sëggal boppam moo ñëw ci néeg bi mu ne ko alhamdulillahi rabbil alamin ne ko soxna si yeeweeku na mu ne ahankay mu ne ko waaye sa tur bi abba man xaw ma ko woon de
mu ne sama papa moom ma doon wooyee noonu daawul jaar sama tur ngir màggal ma abba ci làkk maasi na mooy sama papa abba. pël dafa jegante ak arab moo tax diina fu mu tasaaroo fii pël yee ko fi yóbbu. sëñ Bamba wàllu way juróom ñu ngi jóge mbumba, wàllu yaayam ñu ngi jóge gollere ca Fuuta, alxaji Maalik ca gaaya, maam alaaji Abdoulaye Niass ca Jolof. kon pël dafa yàgg ci diina, saraxule dafa yàgg ci diina. yigoo abe mi nawaari nce fulɓe on jarama yo Allah juutno balɗe jërëjëf kon dégg nañ ko. kon boo boolee 132 muy xalbu di ñaari allahu wakiilu na ak allahu boo leen boole muy 132 di xalbu nga boole ko 174 mu jox la 306 mooy mii mi nekk ci yaasin. moo tax yonte ne yaasin xalbul quran te yemul foofu de yaasin ñett allahu moo ci nekk. allahu mooy malikun xaqun mi ngi ci wir di qaadir boo ko yoree lu fukk di def duñ ko tële yow kenn boo ko defee rek nga mun ko. moo tax ñu naan sëriñ bi dafay soppi xaalis ma xaalis de wala foog ne mig mag laay defuma benn mig mag aka ruusina maa ngi wir di rek. tur yàlla bu nekk nga def ci 12400 ba fukki fan nga am 124000 nga waxati yàlla mu bañ. wallahi yàlla du buur boobu la. balaa may dem kër gouverneur wala préfecture wala sous-préfecture wala ci président de la république ma toog sama biir nekk ñaan yàlla may ma te kenn du ma tiiñal. bala may toog ci tribune yi naan jàng leen faatiha salaatu faatiha fu ko yàlla di nangoo. ci kaw tribune sabar ñu ngi koy dóor jigéen yaa ngi taasu di pàkkar ñi fu ko yàlla di nangoo du ko musa nangu. kon boo leen boole allahu ñetti yoon moo nekk ci yaasin mu tolloog xaqun mubiinun moo tax wirdi bi boo ko téye nga am alal mooy tolloog almaalu ad dunya da nga am alal ba liggéeyal yàlla da nga am àddina tamit ba yaatal diina. almaalu ad dunya loolu la doon 198. wallahi wut xaalis doo ko tax nit fanaan ba bët set jaamoo yàlla. yaa fattaaw yaa razaq yaa fattaaw yaa razaq laa ilaha illallah jarul ngay fanaan ba bët set. neel bi tay ni huun mooy boo boolee xayul qayyum ajibu daa iyallah ak allahu ñaari yoon boo leen boolee rek mu laa la jox bi tay ni huun mooy ajibu daa bi tay ni huun mooy qalbun ñaari allahu bi tay ni huun waaye moytu leen ngeen dafa bi tay ni huun wallahi bi tay ni huun bu leen fa fekkee bi tay ni huun mooy ñaari allahu bi tay ni huun am na ku ko bind am na ku ko mokkal waaye boo daggee geenu gaynde gi nga nekk buur waa nan ngay rëccee waa na la ko wax boo daggee geenu gaynde rek ngay buur waaye boo ko daggee nooy muccee loolu war nga koo xam. sëriñ si ñu ngi leen di jox ay tur yàlla ngeen di sikkar rek di dof rek dañ koy essayer daf koo donn ci baayam ñemoo koo liggéey mu jox la ko boo ko liggéeyee mu jig la mu soog ko liggéey. xale yaa ngi dof rek dañ may andil ñu dof rek. ñetti téeméeri miim ak juróom benn la yaasin am mooy toll qaxaar yàlla mooy aji not lépp. xaaf bi téeméer la, haa bi ko xacc juróom la, liif bi ko xacc benn la, raa bi mu daanoo ñaari téeméer muy ñetti téeméer ak juróom benn mooy qaxaar. yàlla not na lépp, yàlla not na lépp. boo bëggee not lépp da ngay dellu ci ku not lépp. dinaa fa jaaral dara nit ñi dinañ foog ne damay gaarawaale déedéet yërmande la
dana diis. am na ñu doon naan sëriñ si ay citoyen ordinaire lañu. déedéet waxuma sëriñ njallaxaan. sëriñ njallaxaan am na comme amul examen nga wut kaala bu rëy rek yoro kursi junni rek daanaka kay seytaane la dangaa gis rab safaru rab bi la waxuma yooyu de kooku sëriñ njallaxaan la. waaye sëriñ dëgg-dëgg nitu yàlla du nitu ordinaire de. maa ngi jéggalu gis naa sama wayjur du ma ko di woon nettali. gis naa sama wayjur am ku ñu wax keleke jara bàyyi la ci man mi ngi ci biir mbooloo mi góor gi jara. seen buntu kër dafa amoon benn dóobaale bu jeng am ku ñuy wax Mamadou Cissé muy baagante nag loo xam di métti guddi muy daw diggante dóobaale gi ak suñu buntu kër ba bët set. surga la woon Mamadou Cissé am benn moromam surga bu ñu tuddee picc ne sëriñ bu mu mënoon dara benn yoon ngay daw waaye sëñ mi mënul dara. mu wax ko loolu fekk jamonoy lolli la mi ngi liw fi néegu Cheikh Ibrahima bi nekk benn garabu darkoso moo fa nekkoon. mu dem di dajale ay gattax ak yooyu pour mu jaaru ndeke jàppale na bopp ñàngoor ci ron ñax bi. jàngo gi matt ko mu ne ni rek mu gis jàngo mu daw fan demul dispensaire de ci sëriñ bi la jubal te neewoon na sëñ bi mënul dara. ba mu demee ci sëñ bi fekk sëñ bi di xéewlu ci suba naan ndox mi ne ko naanal mu fi mu naanee ndox mi ne ca wocc mu ñuul kukk sëñ bi ne ko mënuma wéral loxo buy metti waaye mun naa lugg jaan. kon sëriñ ordinaire sëriñ du niti ordinaire déedéet kooku wax la borom nit ñee déggul waxam waaye interprétation bi métti waaye wax na dëgg. bu fekkee sëriñ njallaxaan la dugg ci ay politique di xaccoo di xiiroo di ŋaayoo nitu yàlla du def loolu. dana am ko wax ne moom miy wax de mi ngi doon xaccoo suuf saañ. waaw suuf si ma doon xaccoo saañ sama papa moo ne naa ko tabax def ko résidence tuddee ko bay daaru salaam li duyu fi Mawlana Muhammad Sayyidil Anam ba fukki at ak ñeent yàlla may ma doole ma bëgg ko def R+2 gan yi di fa dal. Touba boo demee résidence am na fa pour gan yu mag yi. boo demee Medina Baye résidence am na fa pour gan yu mag yi. boo demee Yoff Laayeen boo demee ci kër Thierno Seydou Nourou Tall am na fa. kon dëkk bu nekk war na am bérébu teraanga ñu fay teral nitu teraanga yi. bu fekkoon sama way jur waxul wallahi allazi la ilaha illa huwa duma musa xaccoo suuf. man fi may tëdd lu tuuti la bu ma dee dañuy gas du mot 1 mètre largeur guddaay bi du mot 2 mètres ndax man motuma 2 mètres ñu dugal ma ci suul ma tabaxal ma ko sama doom yi di ma ñaanal ak yéen man duma xaccoo suuf. waaye ku dem nag di yëngal sëriñ njallaxaan la. sëriñ dëgg-dëgg déedéet salaamun hiya hatta matla'il fajr. sëriñ du nit ordinaire. am na benn nit yàlla bu ñu tuddee Sufyaan Sawri xalifa daf ko woo benn xalifa Mansour ca réewu Irak ci dawlatul abbasiya ne ko lu tax doo ñu di dikkee sëriñ sépp dañu di ñëw ci man te yow doo ñëw mu ne ko yàlla moo ma tere ne bu ma ñëw ci yéen. mu ne ko alquran dafa wàcc ci yow mu ne déedéet yàlla moo wax ci alquran wala tarkanu ila allazina zalamu fatamasakumun naaru bu leen dem ci ñi jéng tooñkat yi safara lakk leen lakkaale leen. mu ne ñun dañuy def la mu ne waaw ngeen waroon a defar lycée ngeen jël ko yóbbu ko ca làmb ba waroon a defar tali bi ngeen jël ko yóbbu ko ca stade ba. foofu nag danaa wax loo xam ne da ngeen naan damay tooñ. taaluñu avion bi dem ba Maputo capitalu Mozambique te da ngay jégg canal yi Mozambique nga dugg île boobu Madagascar. essence bi ñu demee ak essence bi ñu dikkee buñ ko defoon ci machine pompe yi jox ko sapeur pompier yi ndox dana desati ci banlieue bi. Pikine dana taati Géejawaay dana taati Médina Gounass Dakar dana taati waaye ñu jël jox ko xale ñu footballee ko ci dem coupe du monde fu ñu dee bata naka la ñu def
seen premier match ak seen bec noir mooy Tanzanie xam naa dana am na ko ne sëriñ bi ful batal la woon sëriñ dafa war a xam lu bëri waay. Tanzanie dóor leen 2-1 Zambie dóor leen 2-1 Zambie seen capitale mooy Lusaka seen président moo nekkoon Kenneth Kaunda moom rek moo des ci ñi fondé woon OIA organisation de l'unité africaine xam ngeen organisation de l'unité africaine waaw ñi ko formé woon yëpp dee nañu ba mu des moom ci président yi Kenneth Kaunda. Zambie dóor leen 2-1 Libye nekkoon ci biir xeex ñu dem ak Libye dóor leen 2-1 ñu dem ak Guinée équatoriale mu dóor leen 2-1 avion bi sax fayuñ ko dañ ko taalaa day ñibbisi ñu jóge foofu fan lañ dem duma ko tudd de fan Côte d'Ivoire am na ko doon téléphoné yaa ngi ci bon moral ñu doon leen foofu 3-1 mooy 2-0 Didi et Ndiga Didi et Mère waaw kon ñaan leen ñu ngi demaan Maroc kon tubaab yi ñoo ñuy yàq tubaab yi dañoo ñor ba xëm ñun dañoo xëm te ñoraguñu waaw moo tax bu ñu ko lekkee danañu fër mbaa ñu fiiw mbaa suñu biir di guri nañ dellu suñuy mbaaxu maam la ca baax ñu jël la ca baaxul ñu bàyyi waaye lii ñu tubaab àndil li ci baax nañ ko jël li ci baaxul nañ ko bàyyi ñu ngi toxal direct nag ñu ngi toxal direct ay CIA ay FBI ay Mossad bu Israël bu njëkk tubaab yi ñoo doon ñëw ñu xàmmee leen léegi dañoo monté ay nit ku ñuul ñuy toxal sa chauffeur bi sax mën nañ ko fay muy toxal sa bokk néeg bi sax mën nañ ko di fay muy toxal waaye wallahi ya'simuka minan nas ku yàlla xasa aar na la xaadimu rasul sëñ Tuubaa moo wax ne jazaa'u man baaraza zal arshi bukaa fa kullu man abkaahu zul arshi bakaa ne ku léewaatoog yàlla da nga ne xiqat jooy ku borom kursi yi jooyloo dootoo noppi da ngay jooy ba keroog ngay dee kon na ngeen moytu ministre yi président de la république député yi conseil économique et social nañ demee xel àddina gi yàggul wayul weyul nañu yërëmante man waxoon naa ko Thomas Sankara man mii noon naa ko lool ndax maamu Cheikh Ibrahim bi ñu ko tuddee waa Burkina Faso la mi ngi bokk ci xeet bu ñu tuddee Dafi xariti Baye Niass la woon moo tax sama wolof leer lool dafa doon waxtaan ak Baye Niass benn bés mu ne ko am na benn garab goo xam ne laalaake la ku la laal rek yàqu te loo sumb mu sotti loo jéem mu am mu ne waaye bu demee benn noor tàngoor am ba garab yépp di tuur seen xob moom ci lay jëlee xobam buñ demee nawet garab yépp naat ba jël xob moom mu tuur xobam Baye Niass ne ko arab mi ngi koy tuddee saadaan olof di ko tuddee kaddu moom mu ne ma ci làkkam ñu ngi koy tuddee balançant dafa am nu ñu koy defee boo ko xasee naan sangoo ko ci korte la korte du xam ngeen korte li bambara di sànni ma won leen poos bi tey de mi ngi ci moom waaw boo ko yëkkatee da nga ne miñ dafay mel ni gunóor da nga ne miñ rini mañara ga jabe falenkan seeba boke seeta ñaga neke kalya fi man kalya jema kito suro ko diblo kodo kito diblo ko sulo kodo manden sama ñana yito manden jalabaka manden sama ñana yaay a kokari la a ñaa fuyena a senkari la a tiñana hir harba daw waaye boo nelawee te dóoru ko bu del see yow lay dóor de moo tax boo sànnee korte doo nelaw da ngay toog man na duma ko sànni de dama leen koy waxal rek waaye nag nga denc ko baax na waaye nit ku baax yi da nga ko yàgg tooñ dara du la jot nga foog ne kii li ñuy bàkk ci moom motu ko déedéet yàlla dafa bëggul turam jaxas ak sa tur at ba mu tooñee sëriñ ba la paralysé yàlla bëggul loolu at ba mu laalee sëriñ ba la gumboo
yàlla bëggul loolu, bëggul turi nit ku baax di dend ak turi nit ku bon. moo da nga yàgg a tooñ nit ku baax yàlla bàyyi la ngir bëggul sa tur bu bon bi di taqaloog turam bu baax. Thomas Sankara waxoon naa ko booba ki njëkk a nekk président mooy Maurice Yameyogo, général Aboubacar Zangoulé Lamizana tegu ci, Zaï Zerbo tegu ci, Jean-Baptiste Ouédraogo tegu ci, moom capitaine Thomas Sankara tegu ci. moom pël la Sankara ñu ne Sankara. Bambara Keïta góor ñi jigéen ñi Suuxo, Bambara góor ñi Tarawele jigéen ñi Dansira, Samake Touré, Sissoko Gueye, Lamine Koura Gueye, Lamine Koura Sissoko mi ngi juddoo ca Médina Koura ci Mali, moo nekkoon premier avocat noir, nekkoon président assemblée nationale bu Sénégal. booy dugg Soumbédioune ci sëgi bàmmeelam ngay ñëkk a dem. kon li may wax mi ngi leer, kon kenn du fi jóge di ma sosal. am na ko may naan waaw tee nga wax ak journaliste yi li ñuy commandé say kàddu, man gërëm naa li ngeen di def. li ma wax sama diggante ak yàlla la, dana am ku mu neex, dana am ku mu dul neex. ki mu neex dana kontaan, ki mu dul neex du ci kontaan. nit ki nag mënoo neex ñëpp, même Seydina Muhammad neexul ñëpp, kon man mun naa neex ñëpp. am na koo xam ne man duma intérêt, maa ngi tukki Dakar keroog am kuy naan sëñ bi dafa feebar ba ñëw bu ko réanimation hôpital principal, te bu guddee damay jóge espace résidence ba lycée bu Hann bi ma dox ko te du ma yore yat. def naa ko ay fan pour préparer bés bi ma mun a wax dënn bi ba ñu sonn. yéena ma jaral loolu. Thomas mu ne damay dem OIA, danaa yëngal foofu de. ma ne Thomas moytul nga yëngal ñu yëngal la de. mu daal di ree, mu ne ma loo may yebe, ma ne ko ñeenti yi laa lay yebe. mu ne ma lan, ma ne ko xam nga kànja, mu ne waaw. ma ne ko kànja bu yàggee ci xob yi ba dij wow doon jiwu beneen tool, dafa làqatu woon ci woon xob yi. kànja bu yàggee ci tool ba wow dafa nekkoon ci woon xob yi, waaye nawet tàmbali rek kànja ne fàng ci biti ñu dagg def maafe. aw yaam samiya damina ni yaame ngam mena foro kono fuka karon ka jaka ke foro wera siye atuma firaw korode bari samiya damina do ngam ko pew so sanfe o ba te ka ke na mai olo ba ke toni tokoroji ba ono yala toni tokoroji lamina ba jogode toni tokoroji akanya de akanya mu ne ma ñaaral bi mooy lan ma ne ko mun ngaa lekk laax ba mu jeex te sa mbubb du taq, kon waxal li jaaru te bul tooñ. ma ne ko booy lekk laax laalo da nga xëcc sa baat, doogul ne laax laalo bi moo neex waaye sa mbubb balaa muy tilim. mu ne ma waaw. ma ne ko Cheikh Abdou Qadir Jilani nee na buñ ko gisatul nañ def kakataar muy seen sëriñ. kakataar balaa muy dem dafay laxas gennam bi am force défensive mu yootu ba téye ba dëgër, mu yëngal ba xam ne dëgër na, mu soog a làqar ci geenam dem. tànk ndeyjoori kanamam, tànk càmmoñi gannaam lay balancer ba xam ne am na équilibre, mu soog a teg tànk, du surux daal. moom kakataar buy dem du geestu, coow yi du ko déglu. def na nangam, wax na nangam, def na nangam. borom xel bu tuuti noonu, borom xel bu rëy la. kakataar du geestu, dafa li ko jógloo rek lay seet, waaye dana wëlbati bëtam. lan moo ko topp? wëlbati bëtam li ko jógloo ndax mi ngi foofu ba léegi. kakataar moom li muy lekk gunóor la te moo ko gën a gaaw, li koy lekk mooy céeli te looloo ko gën a gaaw. yàlla def yaramam bi yëpp mooy ay écailles, ay waasintóor. dana dugg fu mu dugg jël couleur googu. li mu bugg a lekk doo ko xàmmee ba mu yegg ci yow lekk la, li ko bugg a lekk doo ko xàmmee ba lekk ko. subhanallah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah muhammad rasulullah. yàlla nañ ko wax biir aljana, seen aajo yépp yàlla na faju, yàlla may leen alal gu dul jeex. sëñ bi nee na almaalu saabuna diin, nee na alal mooy saabu diina de. kaala bii ma def kii moom ko may, bu amuloon alal du ko def,
mooy gise. kawas yi ma sol moom gise la. bi ma sol ci biir nag xam naa bu ma ko gën dindee ñu ne Macky Sall la. déedéet du Macky Sall de Samba Diallo la. monsieur Lo moo ma ko jox tailleur bu baax bale daal di ko ñëw. li ma teg ci kaw nag xam ngeen lan la. tey moom am na lu nekk ci biir poche ku ma joxoñ dama dellu Masina tey Masina laa dellu tey du ay kaf dama bëgg ngeen wàcc ba ngeen jëlaat li ma bëgg a wax. kon ahadiya mooy yàlla, waxdatu mooy yonent bi, waahidiya mooy ñi ci des. kon alif bi li ko guddal mooy aliful intilaq mooy fukki fan yi wala yaalin asir mooy alamul amr wala yaalin alamul amr. kun innama amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun alamul amr. xaqiqatul muhammadiyya daal di feeñ nag. dégg ngeen kàddu gi moo tax bàyyi alaaji Omar Ndaw mu xool yonent bi ci kanam mu ne ko anta ussul jeex na yaay fondement bi waay. wa kullul xalqi mboolem doomi adama fii adam nekkuñu dañ fee jaar ak ay mazahir lañu. mu ne ko nuurun badiun yutiul xalqa zal qidam. bàyyi alaaji Omar Ndaw bu soog kii bu Daaru Salaam moo wax lii yàlla na yàlla fay ko yàlla. ku baax la moo doon naan man nit ndaw musta rëy rëylu. moom la doomam dawal oto ci kaw ndox mi di Cerno Muntaqa mu ñëw ñu ne ko féeri bi taxaw na mu ne chauffeur waaw demal waaye. noonu la dawalee ba wàcc oto bi daw ci kaw ndox te du oto ndox ak géej. kooku baayam nan la mel kon lii Cerno Muntaqa Ndaw moo ko def. ana way juram kon Alhaji Omar Ndaw. oto bu ndaw bi moo wàccee sëf bii kon camion 1621 bi bu wàccee fan lañ jëm. kon mbir maa ngi noonu la di tay ne xoon ngeen moytu nag. jinne dafa gudd fan. am na jinne bu ñu doon tuddee samlax fekkee na jamonoy Seydina Suleymaan mu tuub ci Seydina Muhammad ñu tuddee ko Samharuus te ba mu dee yàggagul. Samharuus ba mu faatoo yàggagul moo tagul fanweeri at sax yàggul dara li ma leen di wax dama cee teg bët. ana kera ba muy wàcc diggante néegu sëriñ bi ak fi mu tëdd kera ñun ñëpp suñu néegu yaay lañu fanaane. ba muy ñëw da ngay foog ne asamaan bu bëgg a jóg la mu leer comme projecteur waaye ba tànk bi laale su mu ne giw da ngay foog ne suuf see yëngu mu ne assalaamu aleykum cer na sëriñ bi naan ko bismillah haydara muy reer ha ba dugg ci néegu sëñ bi ñaari guddi muy ñëw waaye mujj gi bu sëñ bi génne rek ñun ñu delluwaat ci biir néeg bi fekk du kële de waaye sëñ bi ko gisoon la ñuy daw ñun léegi yàlla na ko yàlla fay. kon lii yëngu yëpp yëngoom la yàlla na yàlla fay ko yàlla. turam bu njëkk mooy samlax ba mu tuubee ñu tuddee ko Samharuus. kon ma yem foofu waa kay ndax dama bëgg a julli ñu teggi xeer bi. tisbaar dina dem ba 3 heures ba 3 heures et quart moo tax ma jiital ñaari rakkay tam xarit yi. ku bëgg a waaj mën ngaa génn waaj ngeen def tuuti rek. tey dama bëgg a leeral lu bëri. aadama ci la ko yàlla jéggaloon. yonent yàlla Idrissa ci la ko yàlla yéegaloon. yonent yàlla Nuux ci la gaalam bi gaare woon. gaal bi man gis naa ko dafa wëlbateeku nekk doj léegi. boo jógee Bagdad nga dem Tikrit Karkuk da nga ñëw Ninwa ñëw Madain Nuux mi ngi ci kaw montagne waaye dafa wow nekk doj léegi. wastawat alal juudi gaali yonent yàlla Nuux bi ci la gaare woon. ba loolu amee yonent yàlla Nuux foofu na dinaa fa jaaral dara. ñu ne dafa tëddoon di nelaw
malaanam bàyyi ko am ku ko gis daal di ree ba kekku ñu ne moo tax yàlla àll kooku mooy maamu nit ku ñuul waxuñu dëgg. nit ku ñuul musta doon ku yées sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Janaan ne sama der bu ñuul gii du ma def si di loo mukk du ma yées loo mukk kenn du ma yab ngir sama der bu ñuul alhaji Malik tontu ko xalit dahru intaaral xuraabu yatiibu yal na yàlla fay leen balaa Senghor di wax négritude balaa Damas di wax négritude balaa Aimé Césaire di wax négritude Xaadimu Rasul wax na ko alhaji Malik wax na ko kon bu ñu rey ci ay tiitar ñu ne beneen doom bi gis ko daal di romb dem mooy tubaab yi ñu ne tubaab lu mu am alal du tee mu sol kiloot beneen doom bi nag moo ko muur ñu ne mooy arab yi moo tax arab lu jot rek lay sol déedéet ngel la jigéen yi bàyyi leen xeesal bu leen pinti panta yonent Yàlla Ismaayil dafa ñuuloon yaayam Haajara dafa ñuuloon Ibrahim caatu Seydina Muhammad dafa ñuuloon yaayam Maariyatul Qibti dafa ñuuloon kon lu ñuy wutati di andi sa bopp cancer de lan cancer de la peau waaw dem ni andi sa bopp cancer mooy sankar nga rey sa bopp jar na ko jaru ko nit ku ñuul du ko tuuti dañoo liggéeyul rek keroog am na benn ancien ministre malien bu ñu tuddee Idrissa mu may naan ba ñuy am indépendance dañoo noon Mali kese mun na dundal Afrique yépp ndax fleuve Niger waaye tey Mali mënut a dundal boppam sax kon dañoo liggéeyul wax rek moo fi nekk te Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine nee na du yàgg mu ba yàlla fay wax bàyyi jëf nañu jëf ñu bàyyi wax ji boo tàmbalee jëf rek ñuy wax rek ŋawti rek Kwame Nkrumah wala Dr Nkrumah bi nekkoon Ghana président bu njëkk ci Ghana dafa am lu mu waxoon moom dafa bëggoon a def Afrique yëpp nekk benn moo tax mu tuddee Ghana ci empire bu Ghana waaye Ghana mi ngi tuddoon Gold Coast Côte d'Or dafa ne I don't want yéen a ngi koy dégg de I don't want to see Africa go to back bugguma gis Afrique mukk muy dellu ca gannaaw I want to see Africa always to go on the top li ma bëgg mooy toujours may gis Afrique di nekk ci kaw rek wallahi ti soli na ko ndax ñu ngi koy def you understand yes kon mbir maa ngi noonu la yonent yàlla Ibrahim ci la ko yàlla génnoon ci safara Namruuz waaye yonent yàlla Yaaqub jooyam bu métti ga ba mu gumbo ci la yàlla delloon gisam Yuusuf alayhi salaam bañ ko sànnee ci kàmb ga ci bésu Tamxarit la ko yàlla génnee ndek yàlla bu ne cuuj bii dana màgg ba doon seq buy sab nga ne du fi ne yaa fi dul ne dana màgg ba doon cuuj buy sab Yuusufa ci ginnaaw la doone nabi doon rasul doon buur bu Égypte ba jabaru buur bi moo ko doon ba mu faatoo te mooy Zalira yonent yàlla Yunus ba ko jën ba won ne mu xam ne yàlla bi mu daw ci jéeri ji moo nekk ci géej gi mu ne laa ilaaha anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin ci la ko jën ba giqi yàlla saxal garabu yomb ca moom fekk yaram bi boos na ba yaram bi baaxaat yàlla yónni ko ci ay junni moo tax yonent bi ku bëggoon yomb la booy lekk yomb doo naax mukk xam ngeen naax wala naloy ni ba toga mbulum ko dumu itan naloon few yomb lu baax la dégg nga xam naa suba yomb du des ci marché bi laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin
waxoon naa ci dara kon baax na naawee rek. Muusa ci la Firawna desoon ci géej gi bésu Tamxarit Muusa mucc ci géej gi. yonte Yàlla Suleymaan baayam di Daawuda bésu Tamxarit la ko yàlla teggil ndaanam ba. Suleymaan ci bésu Tamxarit la ko yàlla delloo nguuram gannaaw ba ko nangoo ay fan. buur bu demee bay napp ca géej ga di dimbale ñuy génnee gaal yi kooku alkuwul. estati lañ doon jaamu këram moo tax ñu ne borom kër del mujjee tëdd tey njëkk a yeewu nga xam kenn ku nekk ni mu ñibsee ak kenn ku nekk ni mu xëyee. ñeent fukki fan jaamu nañ ko xëram. benn jigi dafa doon jihaat ba toj benn dëkk doomi buur ba mu jël ko muy jabar. doomi buur ba nag di jooy guddeeg bëccëg Suleymaan du mun a bànneexu mukk mu ne ko waaw yow nag ana lan moo lay tere sa jooy yi mu ne comme am nga ay jinne nañ ma defal estati comme sama baay ma di ko wéttali ko kon jooy yi dakk. Suleymaan wax jinne yi ñu defal ko estati ndeke ndaw saa ngi koy jaamu bu xëyee jaamu ko buy gont jaamu ko. fan yooyu nag Suleymaan buy dugg ci wanag bi secret mi ngi woon ci jaaram ji mu dénk ko soxnaam beneen jinne jël image am ñëw jël jaaro bi toog ci siisam di atte loo xam ne Suleymaan daaw ko atte di génne ay xërëm ay déebaadeeb ay xonjom ne Suleymaan lii la noté woon nit ñi ba ñeent fukki fan Suleymaan ba mu génnee nekk ci géej gi bu ñu jàppee jën may ko ñaar mu jaay benn bi toggee ko benn bi kër ba muy waas jën bi rek mu fekk jaaroon ci biir. fan ya ñu jaamu woon xërëm këram fan yooyu la ko yàlla nattu woon. ci laa waxoon ba wal fajri grand place daal di nettali yàlla na yàlla fay borom du ma daw li ma nettali man maa ne estati bi fii ak jógul Dakar du am jàmm. bu génnee ci mbënn mu dugg ci taax yu daanu bu jóge ci taax yu daanu mu dugg ci ay kër yu lakk. estati bi xërëm la jaar ci ronam sax baaxul. am na benn député bu laajoon premier ministre bi ne ko lumière bi muy taal ci keesu kan lañ koy fayee ndox mi ñu fay consommer ci kan lañ koy poosi kan lañ koy fayee te doowul suñu aada jigéen ak góor di lëngoo ci mbedd yi kon bu ngeen ko mun na dindi na ngeen ko muur boog mu ne dinaa ko wax ministre de la culture ba léegi mi ngi fa. nañ ko toj jaay bronze bi dafa ko tëli Kaolack Dakar gi nañ ko def ay amphi ci université bi xale yi jàng nañ ko def médicament ci hôpital yi nit ñi faju nañ ko def ay bourse xale yi jàng bitim réew nañ ko def ay gaal jox ko mool yi nañu jënd ay nagi Hollande jox ko sàmmkat yi nañ ko def nangam neewoon nañu benn weer li muy dugal ñaataat dugalu ko ba léegi te yàlla ko wax ci alquran man waxuma ko de wa qaalu laa tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yauuqa wa nasran wa qad adallu kasiran wala tazidi zalimina illa dalalan. yàlla moo ne juróomi xërëm ya ñu amoon da ngeen ne ñoom duñ ko bàyyi mukk. yàlla yónni tuufaan ci moom mbënn ñu alko yàlla na mimma xatti aatihim ngir seen lu bon loolu ñu def di estati bi uxriqu la leen yàlla labalee ndax lab amul Dakar ba ay nit dee ci lab ba nee na lab ba bu jeexee wa uxriqu lakkeef leen lu mu ca teg wa maa lahum min dunillahi yàlla nee na du ñu am kenn ku leen dimbale ku dul yàlla te dañ koo tooñ. estati bi fii ak jógu fii jàmm nekk Dakar du yomb de. Sénégal xamuloon yëngu-yëngu li fay yëngu léegi kenn xamul lan la agression rek rey nañu diw dem nañ ba dof bu jigéen tëdd ak moom wël ba te ko reyaat ko ci banlieue bi loolu mos na fee xew. nañu ànd ak suñu sago. maa ngi woon ci Thomas ba mu demee ci Oya mu ne tubaab yi duñ leen fay dara suñu maam yi dee nañ ci 39 45 ci 14 18
suñu tool yi yéen a ñu doon def ay surga forcé seen taax yu mag yépp ci Europe suñuy ñàkk maam la fay leen ñu suñu wàll ngeen soog ñoo fayeeku waaye ndeysaan ci lañ ko defee coup d'état boobal te ci mbokkam lañ ko jaare kon yal nañu yàlla dimbale yaa rabbi cheikh bàyyi xel ci àddina lool ba ñu weex na tal waaye deret moo nekk ci ronam am na ku lay naan jàmm nga fanaan bu doon sagom la doo xëy wàcc lal bi am na ku lay naan ndax nag yu ndaw yi ñëw nañu boo doon sagom la nag yu mag yi sax des ci àll bi ko gonga de won naam noo nay di ko goole wiyete de goolee de won naam noo so tawi gooleeje ngarti taw so tawi nay ji fof heddino ladde kam ko ɗum yiɗɗiɗno am na ku lay laaj ndax seetlu yi jib si nañu bu doon sago la nag yu mag yi sax dañuy des àll kon bàyyil nit ñi na nga leen xool bu baax am na nit ñoo xam ne bu ñu leen doon bees na ñuy beesee gerte ñu bëri pëpp la ñuy doon gerte la ci zahir waaye ci biir bi amul kemb léegi ma pare yonent yàlla Muhammad ci bés bi la ko yàlla mayee xatmiya ak katmiya kon bu ñu wootee katmiya ci keneen woote xatmiya ci keneen déedéet majaaz la Muhammad rek moo am xatmiya Muhammad rek moo am katmiya xatmiya mooy daawtu Ibrahim wab'as fihim rasulan minhum mooy daawtu Ibrahim nga mu sampee Makka rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin ghayra zi zar'in inda baytikal muharram rabbana li yuqimu salata faj'al afidatan min an-nas tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun kon daawatu Ibrahim wa iz yarfa'u Ibrahim qawaida min al-bayt wa Ismaïl kon xatmiya mooy muhammadiya Muhammad ñaata la 92 waahidun ñaata la 19 ak 92 boo ko boolee muy ñaata 111 mu tolloog laa ilaha illa huwa mu tolloog kaafi yàlla doy na lépp mu tolloog xutbu malayka yëpp ci leen kuwaafe kon dégg nañ ko xutbu du jaaxaan de moo tax Cheikh Abdul Qadir Jilani muy naan ana alxasani wal mixda maqaami wa aqdaami ala unuqi rijaali nee na man xasani laa Huseeni laa fa ñuy séddale maa nekk ca biir nee na sama tànk yi waxul benn tànk de nee na aqdaami samay tànk ala unuqi rijaal mi ngi ci kaw baatu mboolem góor ñi yal na yàlla fay leen yaa rabbi kon xatmiya kenn moo ko moom mooy Muhammad ku dajale ay nit di leen wax xatmiya fàttalekul yow ma wattaqullah wattaqu yawman wattaqu rabbakum wattaqu xaaliqakum wattaqu allazi yakunu maakum fi lqabri wattaqu yawman turjawna fi ila allah wattaqu yawman turjawna fi ila allah wattaqu yawman turjawna fi ila allah sa biit bi xóot na ñu def witteel sa bakkan dootoo nokki def witteel sa bët dootoo gisati def witteel sa gémmiñ dootoo yëy dootoo wax def witteel say poqataan def witteel sa ñaari awra yi balaa saw di tuuru yàq càngaay gi balaa kabine di tuuru di yàq càngaay bi def witteel say ween balaa meew bi di yàq càngaay bi génne la dëkk bi wàq ba nga ko dugal la ci teg ay karo ci kaw kese ci suuf si yàq kese la wattaqu yawman turjawna fi Allah laa ilaha illa allah muhammad rasulullah yal na yàlla doon suñu njaatige yal na yàlla doon suñu njaatige kon ñu takkal la ay tente ventilateur yi di daw jeu de lumière yi ngay wax lu la neex dong déedéet danaa fa jaaral dara de mooy 24 du suñu feet Noël du suñu feet 31 du suñu feet janvier
du suñu feeti catholique yi la. képp ku ci lëngoog Papa Noël doo lëngoog Seydina Muhammad safara da nga lëngoog Iblis ci safara. Papa Noël kii sol yu xonq yi nga yi jeexee yu weex yi Papa Noël bépp jullit bépp ummatu Muhammad bu lëngoog moom da nga lëngoog Iblis ci biir safara. 24 Noël 31 képp ku ci jënd cadeau jox ko sa njaboot doo saafoonteeg Seydina Muhammad. Noël bi passé def nañ Dakar yëpp muy jeu de lumière lu tax Tamxarit defuñ jeu de lumière lu tax gàmm duñ def jeu de lumière lu tax Korité ak Tabaski duñ def jeu de lumière lu tax Tamxarit di benn feet gàmm di benn feet Noël di ay feet Pâques di ay feet nañu mayee ñett bés benn bés bi nga dem ci benn bés bi ngeen def ci seen ziyaare benn bés bi nga dellu si kon accident jeex waaye dem tey ñëw suba nga gémmantu accident bari nañ leen may ñett fan benn bi nga dem ci benn bi ngeen ziyaare benn bi nga ñibbisi ci kon jarul gendarme di nekk foofu accident du am waaye lépp ñu jox ko ñu dul jullit Saint-Valentin fête des amoureux fête bi ñuy def pour ñi nga xam ne dañoo bëggante def ko ci bés bi Abdullahi jëloon yaay Aminata def leen ko ci bés bi yonent bi jëloon yaay Xadijatu def leen ko ci bés bi yonent bi jëloon yaay Aïcha def leen ko ci bés bi Seydina Aliou jëloon yaay Aïcha Fatima. Saint-Valentin moo leen catholique yi ñoom ñoo ko moom. saint mooy ku sell ki ci catholique waxuma chien xaj de saint bi SAINT chien xaj boobu la chien ki CH la IEN chien xaj saint mooy ku sell muy xiddis kon Saint-Valentin képp ku ci jënd cadeau jox ko sa jabar da nga jël xaal jox ko sa soxna biir safar boo tuwul ba dee. Saint-Valentin du lu jullit commerce la léegi danañ jaay ay millions ngi carte ñoom borom alal yi nekk Amérique ak Europe def ko seen biir poos ñun jël ay këyit di ko jox suñuy soxna ñoom ñu def ko marché. katmiya mooy lan mooy bisharatu Isa yaa bani Israil inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'diya ismuhu Ahmad yéena ko wax Ahmad 53 la ahadun 13 la 13 ak 53 boo ko boolee mu doon 66 Allah kon xatmiya katmiya kenn moo ko moom mooy Seydina Muhammad kuñ ko wooteel ku dul Seydina Muhammad wax nañ li leen neex wax bi leer na ci bésu tey gii ci la Karbala amoon Karbala ci lañu boomoon Seydina Hussein nettali naa ko dégg ngeen ko déggaat ko kon duma ko nettaliwaat sama mbokk chia yi ñi nga xam ne Seydina Ali la ñu topp yaa rabbi yal na yàlla yokku leen teraanga sama mbokk chia yi yal na yàlla yokku leen wér yàlla bu yàlla tas seen yaakaar bés bu gën a tedd ci bés yi moom la yàlla tànn Seydina Hussein ci la shahide ndeysaan ñoo ne ba ci géej gi moom Seydina Hussein mu ne sama maam li mu andi yéen a ma ciy compte te sama maam mooy Muhammad mooy ngeen ci yonent yi mooy ngeen ci mbindéef man sama maam mooy Fatima di bintu rasulullahi musta gis règle te defaloon am doom man la sama mag doon alxasan man maay alxuseynu tagg leen ma waxuma man de kooku moom moo doon wax tagg leen ma man maay sëtu Muhammad
man maay sëtu man maay doomi Faatimatu bint Rasul man maay rakk Alxasan man maay doomu Seydina Ali ñu xam ne buñ ko gaaweewul rek waxam ni mu neexee lépp ñëpp jeng ci moom booba mar na mu yëkkati doomam Abdullah ibn Husayn mu ne bu ngeen ma mayul ma naan may leen xale bi mu naan mu yëkkati ko rek am ko sànni fett xotti xale bi ne xul wasqi jëlal nga nàndale ko deret bi gisaan deret bi tuuru ci kaw sëñ deret bi daal di tuuru ci kaw imam Hussein imam Hussein a ñeem na ko daxal wallahi man duma dog sama maam Seydina Muhammad mu ne sama maam Seydina Muhammad xamul woon daw wallahi man a duma daw mu dugal ñaari tànkam ci tubéyam mu ne yàlla pare na loo dogal ci man gërëm sama maam yonent bi daawul daw sama baay Seydina Aliou xamul woon daw lu yàlla dogal ci man nangu na ma tashaa'uuna illaa an yashaa Allah rabbul aalamiin Ubaydatu bun Ziyaad bun abiihi balaa Abu Sufyaan di tuub ba mu nekkee yéefar dafa demoon Taayif ci ay caaxaan mu ëmbloo fa benn jigéen bu ñu tuddee Jumaana am ñu ne mu daal di ëmbal jigéen googale am ñu ne Murjaana benn jigéen bu ñu tuddee Murjaana mu ëmbaloo ko mu bañ doom ba ci ginnaaw ga Yazid Muawiya bun Abu Sufyaan moo nangu ne moom booba kële deen ci la dóoree Alxasan da ku ñu tuddee Shammar ibn Zi Jawzan mu fekk ko daal di dagg bopp bi ñu yóbbul bopp bi Yazid bun Muawiya ca Damas ca Sham kon Musawi bi ñu nekk ñoo ko jënd am na fu ma ziyaare ñu ko tuddee Babul Faradish ci Jaamiu Sari ñu neñ bopp bi fan la nekk yaram bi ngi Kuufa mi ngi Karbala ca réewu Irak papam moo nekk Najaf ca Kuufa siyaare naa ñaari bàmmeel benn bi ci Irak Najaf ca Najaful Ashraf ca Kuufa beneen bàmmeel bi mi ngi nekk Masaaru Sharif ci Afghanistan li tax ma koy tudd bu njëkk daaw ma tudd fi ma demoon Cheikh Ibrahim moo ma ne papa mu ne ku ñu bon yi du ñu nëbb seen yu bon yi sàngara rajo yaa ngi koy publicité lu bon ñun ñaa ngi koy def di ko feeñal duñu sol tubé duñu sol mbubb an jigéen ak góor di ànd ñu leen di photo mu ne ku bon bu amul jom ku baax nu lu muy nëbbee la muy def moo tax fanweeri réew ak juróom man dox naa moo tax li ñuy coow ni foog ne ci mbooloom la déedéet mus naa ñëw Turquie awa ñu xam ne bu ma waxee rek keneen dootu mën a waxati ñu sàcc sama discours ki may présenté mooy mu ne ndax dañuy wax le savant al alim wala ndax docteur lañ lay wax wala oustaz wala ndax dañ lay naan mudir wala dañ lay naan islamologue nuñ lay tuddee pour ñu présenter la mën a neel Abdullahi min Sénégal jaamu yàlla kese jóge Sénégal waaye boo déggee saal bi da ngay foog ne dafa bëgg a daanu ngir tàccu li ma ci teg mooy yéen waa Istanbul yéen a waroon a gën a liggéeyal l'islam seen genn wàll ci Asie seen genn wàll ci Europe waaye Muhammadul Fatih ba mu ubbee dëkk bi mi ngi ko tuddee islam buul dëkk l'islam yéen a ko soppi ngeen tuddee ko Istanbul du Estande islam buul dëkk l'islam waaye benn góor dafa jóg téye sama loxo mi ngi màgget sikkim ba fii waaye li mu wax mënuma ko wax day mel ni ngis sa
kon du fii laa tàmbalee wax yi du ci rajo yi ay chaîne yoo xam ne addina bi moo koy diviser moo tax bu may wax kayit ak ñàkk kayit moo yem ci man li ma jox Cheikh Ibrahim xam naa da ngeen ko soxla te téere bi génneeguma ko ma génnee loolu pour ngeen gis ko rek xam ne làkk la nekk ca moom ak lañ cay wax du benn. yal na yàlla fay leen. bopp bi nee nañu bete mi ngi Asqalaan ca Palestine siyaare naa foofale nee nañu mi ngi Égypte gis naa benn photo Cheikh Ibrahim mi ngi ko photo fa mu nekk nee nañu dawlatul Fatimiya andi woon nañu bopp bi foofale barkeem yàlla na wàcc seen kaw yaram. ñett tomb moom ma dese ma ñëw ci ñaareel gi lële yaatu na waaye duma ci mën a sori damay bëgg ñu julli tisbaar teg xeer bi. beneen bi mooy Seydina Omar moo njëkk a taarixaal ci gàddaay Seydina Muhammad bu njëkk julli di bu ñuy taarixaal ci Isa lañ doon taarixalee wala ci Augustus mooy août wala ñu taarixalee ci César mooy Qaysar moom lañ njëkk a opéré yaayam génnee doom bi moo tax ñu ko dee césarienne mi ngi tuddoon César mooy al Qaysar wala ñu taarixalee ci iranien yi Seydina Omar ne bésu yàlla bi teñ cee taarixal ba Muhammad jógee Makka ñoom Medina kon ren mooy junni at ñeenti téeméer at fanweer at ak juróom 1435 kon lii mooy taarixu jullit yi 2013 pour catholique yi la tubaab yee ñu ko andil waaye du ñun de colonisation moo ñu ko andil aljuma moo doon suñu feet bet jamonoy Soudan même Mali moom la doon feetal tubaab yi ñoom ñoo ko soppi def ko dimanche waaye aljuma la ñu amoon yàlla na ko yàlla delloo si yàlla. Omar ku baax la yonent baa nga ko màggee fanweeri at ak ñaar ba mu diggee ci lislaam la lislaam génn ci nëbbu ba lislaam dikkee ba am juróom benn at la dugg yonent bi jël na doomam di Hafsa kon kuy xas Omar xamoo Omar de ba mu faloo xalifa mu génn ci mbedd bi gisul kenn mu dugg ci biir sol mbubbam génn te mus nañoo noddu Omar ñëwul ndekk amul ñaari mbubb benn mbubb la am dañoo fóot bële mu toog pour bu woyee mu sol ko kii mooy kan mooy Seydina Omar ñaata mbubb ngeen am kanko ko gooto tan o jogino wuppaama o jooɗi e nder galle haa o yoora nde o jetta o yaha juma o alano comci o juullo tigi nani o woni Omar durki tum taabolo Omar fiyonti doon toog buy xutba fi muy teg tànkam Aboubacar fa la toog nangul toog fiyonti doon toog bu Aboubacar toogee fi mu doon teg tànkam fa la Omar toog buggul toog fi Aboubacar doon toog gis nga julli di ni ñuy nawlewante kon nañu nawlewante waaye kii tukulóor la kii soose la kii Tuubaa la jóge kii Bangeer kii Daasilaama kii Taslima kii Medina Gunaas kii Yoof Laayeen kii nangam déedéet nañu doon benn kullukum min aadama wa aadama min turaabin laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li abyada ala asad illa bi taqwallah inna akramakum indallahi arab gënul ku ñuul gënul arab gënul làkkat gënul arab ku ñuul gënul ku xonq gënul ku ñuul yéen ñëpp ci aadama ngeen bawoo ki gën a ragal yàlla mooy ki gën a tedd ci yàlla. Omar mu woote ci jàkka ja ñu ñëw Omar mu ne taxaw radiyallahu taala anhu ne waaw mbedd yi wéet na tey de lu ko waral ñu ne tekk ñu ne ko dañoo ne Omar yonent baa ngi fi woon mu tàngal Aboubacar nekk fi mu tàngal tey moo fi nekk nan la ñuy def mu ne sama tàngal bi duma ko bàyyi de bu doon sama tàng bi ngeen ñaay yonent bi ci lewetam bu doon sama tàng bi ngeen ñaay Aboubacar ci lewetam toog naa waaye du ma tooña de ku tooñ nag danaa teg sama tànk sa ngaam bi ba fa yeggul ki nga tooñoon waaye ku ñu tooñ danaa ànd ak yow ba tooñaat bil la
lii la Omar waxoon wasalaam. mu daal di jóge foofu ñëw ci kër ba mu duggee ci kër jabaram coow ko wax Omar na tekk mu coow ba sonn mu ne ko baal ma yal na yàlla jéggal la dootuma ko def. ki mu àndoon ne ko hee Omar ndeke yow bokkat nga gay na nga ci biti waaye boo duggee ci biir ndeke yow picc ramatu nga ah ndeke yow kay duufoo dangaa néewi xam nga néewi ak duuf dafa jegante ndeke yow duufoo dangaa néewi ma ne ko noppil ba may bànneexu maag moom la woon ba ëmb ba dikkee moom kenn la ba muy wéeru ci bopp lal ba du nelaw man maa doon jaaxaan nelaw ba muy matu moom kenn la man maa ngi sama aajo ba muy wasin sans gagne sans perte mun na jëm bàmmeel ya mun na jëm kër ga métit googu mu wasin ñu nangu sant bi jox ma ko man bu ma ko yónnee yaam yónni ko man lay def sama bos bàyyi bu yaayam bu ma lekkee lu neex jigéen ji la bu ma naanee lu sedd jigéen ji la bu ma solee lu sedd jigéen bii la bu ma demee am gan mu ganale ko jigéen bii la taab nag bu tojul mu roy mu lor borom kon bàyyi ko coow ma ci biti mu coow ma ci biir jeex na. Omar dem ba mu dellisee ndaw si daw gàttandu ko jox ko benn kër la mu ne ko lii lan la mu ne ko soow bu ñu suukaree meew ki meew bu ñu suukaree lem jërëjëf yàlla na yàlla fay la soow bu ñu suukaree lem la Omar ne ko man de ba ma tuubee ba léegi bëgguma naanati ñaar ñu jaxasoo waaye dinaa ko naan ni sagal la jigéen sag rek la am. Omar jël daal di naan jox ko lekkat bi ndaw si sukk foon ay tànkam ne doom bu yaayam góorgóorluwul baayam góorgóorluwul doom du tekki de kon bu bàyyi yàqee na bàyyi na ndey baaxal doom tekki bu ndey yàqee na bàyyi baaxal ngir doom tekki lu ko mooy doom dafay doon baara ñinni de yaay baaxalul bàyyi baaxalul bu doom magere doon baara ñinni yal nañ ci yàlla musal yaa rabbi. kon Seydina Omar moo tàmbali lii yàlla nañ ko yàlla fayal yaa rabbi. Omar moo téye micro bi lii yéeme na kat Omar moo téye micro bi ñu nettiloot Omar yal na yàlla fay Omar mi ngi tëdd ceeti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon benn tomb boobu wéy na maa ngi ñëw ci sama avant dernière tomb lii nag maa ngi ko jëmale ci nee nañ bu ma tudd buur yi kon du ma tudd buur yi waaye dinaa wax ba mu leer. mbokk yi mooy tuyau bi tojoon Dakar dowul ne dafa màgget de suuf si moo yëngu woon Dakar benn dugguwaay benn génnuwaay la te Dakar am na 4 millions ngi ay nit jëm ci 5 millions te benn duggukaay benn génnuwaay la bu ñu ko waxee ñëpp bëgg a génn kon bakkan yu bari daanu de moo tax ñu masqué ko. man na boo gisee ma koy wax mooy nañu jël suñu précaution fii ak jamono suuf si dina yënguwaat ba yegg si waat Sénégal lu koy waral ma wax ko diggante suuf si ak jant bi bu yéegul wàccul 150 millions kilomètres bu wàccee tuuti lan moo koy wàccee mooy bu nawet jeexee noor dikk bu naaj bi tàngalul pepp ñax yi kon dafay fënax bu déwénee dafay nëb du mën a sax yàlla mooy hakim mu wàccee naaj bi pour pepp ñax yi mun a wow dugg ci biir suuf si bu déwénee mu saxal moo tax yenn temps suuf si dana wàcc ba doon 139,59 millions kilomètres leer na ci ginnaaw suuf si am na beneen suuf su fa nekk daaw Badar ba ñuy def Badar wala da Badar bi passé avion bi njëkk a wàcc ci kawam ci la wàcc mooy planète Mars ñu ko tuddee fi Mériix moom digganteem ak jant bi mi ngi doon 227,94 millions kilomètres ñaari téeméeri millions kilomètres ñaar fukki millions de kilomètres juróom-ñetti millions de kilomètres ak benn million bu ñu xaaj téeméeri bërëb nga jël ci juróom-ñeent fukk ak ñeent mooy planète Mars fan yi sax indo yi am na bu ñu sànni
man maa ngi koy suivre ndànk-ndànk fu ma jaaral fa dara. Ibrahim yaa ngi toog fii yaa ngi def direct ci rajo bi, ana fil bi dox sa diggante ak rajo bi? xam-xam gëm na loolu. nga ñëw ci étage bi, étage bu njool, nga bës bouton bi rek am lu ubbeeku ñu tuddee ko ascenseur, nga bësaat ne ko 4e étage laa jëm, mu naaw ba 4e étage, doo wax de, mu ubbeekul boppam nga génn. du gëm nga loolu? nga gëm scanner, ñu dugal la ci machine nga gis say butit ak say mbaq ak say xol ak say res, ñu ne la feebar sàngam bi moo la dal, dañ koy opérer dindi ko, ñu nelawal la opérer ko dindi ko, nga jógaat di nit. sa xol yàqu ñu génnee sa xol dugal ci beneen xol, nga nekkaat nit di dox. du gëm nga loolu? Seydina Ibrahim neel waaw waay waaw waaw. nga seet avion, ay Boeing 747, ay Boeing 727, ay Boeing 737, mu yenn lu dem ci ay 300 tonnes, tëb ak moom wàcc ak moom dara jotu. jox bopp bi 90, jox laaf bi 45, jox laaf bi le 45, ñaari tànk gannaaw yi laalandoo, bopp bi soog a tegu. waaw cabine pilotage mus naa ci xettali benn avion, maa ngi jógoon Balkan. buñ na Balkan daf mel ni nga ne Saalum, ndukkumaan Saalum la, Rip Saalum la, ñombaatu Saalum la, Lagem Saalum la. boo ne Cham mooy Jordanie, Syrie, Palestine, Liban. boo ne Balkan mu ngi mel ni nga ne Turquie, Yougoslavie, Albanie, Roumanie, yooyu mu ngi mel ni boo ne Scandinave mooy Finlande, Suède ak Norvège. waaye avion bi dafa dem ba ñëw dugg ci couche boo xam ne mënu ko jàll, muy patine di def ni bugg a daal. ñu fay lampe biir avion bi yëpp ne ñëpp nañ takk seen ceinture, waaye man takkuma de. dama jóg dugg ci cabine pilotage bi, hôtesse bi ne daf may génn, ma dugg ci biir. léegi nan la avion bi di def? mooy na jël lim boo xam ne impair la, mooy 1 3 5 7 9 11 ngay daw par ñaari escalier, dana ko génn léegi. mu def ko rek avion bi génn. mu ne waat dafay def la même chose, ma ne kon avion bi dafay julleetu. jëlal paire, defal 2 4 6 8 10 12, avion bi dina jëlaat li ñu tuddee point R. point mooy horizon bi. boo seetee fële asamaan si dafa mel ni dafa taxaw la suuf, nga dem foofu nga fekkat ca kanamam, loolu mooy horizon ci tubaab, yéen jàng tubaab. avion bu jógee du téen du wàcc, ni horizon bi lay jàpp, kon du mën a yëg du mën a wàcc. dafay jël angle 190, mooy angle bu jub ba kaw muy yéeg aviation bi fi mu jëm. lii yàlla wax na ko ci alquran, wa sama rafaaha wadal mizan xuduwa shahrun wa rawa shahrun. yonteel Suleymaan tapem boobale, xanaa gisu leen loolu? bu leen di teega teel a di nga tey dama bëgg a wax bu sori ngir ngeen xam ki ngeen di waxal. du ne ëpp naa nit, déedéet. li ma leen di nettali jànguma ko ci këyit, dama koo dund, dama koo gis, dama koo def. yii defuma ko waaye dama koo dund, yii dund ma ko waaye dama koo gis. wax bi leer na. moo tax buñ na tali bi oto yi jëm Mali ñoo ko yàq. avion bi jël 300 tonnes daanu ci piste bi te tojul na. tali bi oto bi benn camion jaar jël saf ñetti oto ñu ne toj. lan moo ko waral? mooy marché balaa nga ciy jot nga jox diw balaa mu yegsi yow tuutee des nga fus-fusal mu fas-fasi. dégg ngeen wolof bi? nga fus-fusal mu fas-fasi. ustaz fahimtal kalaam hakaza. nga fus-fusal mu fas-fasi.
tali bi yàqu waaye bu ñu ko joxoon norme internationale yi kenn du nangoo jël dara kon tali yi baax juróom fukki at tali yi du yàqu. suuf si nekk ci ginnaaw mooy planète Mars di 227,94 millions kilomètres digganteem ak jant bi lii sori na million bi ay téeméer. bi ci tegu mooy Jupiter tubaab yi naan ko Jupiter arab yi naan ko Mustari dafa ngand moom digganteem ak jant bi mi ngi doon 778,38 millions kilomètres juróom-ñaar téeméeri millions ngi kilomètres juróom-ñaar fukki millions ngi kilomètres juróom-ñetti millions ngi kilomètres benn million ngi kilomètre bu ñu damm téeméer nga jël ca fanweer ak juróom-ñett diggante ñoom ñaar nag dafa am beneen biddiw bi fa nekkoon biddiw ba dafa explosé biddiw ba dafa toj àll boobu li fa nekk ci ay biddiw diggante planète Mars ak Jupiter am na doj yu fa nekk seen yaatuwaay 500 kilomètres la te Dakar Kaolack 92 kilomètres la Kaolack Tamba 272 kilomètres boo leen boolee mën na 500 kilomètres kon doj boobu daan woon Sénégal dana fàtt Dakar ba Kidira dana fàtt Podor ba Casamance yéen temps nag mu rëcc doj yooyu am bu ci rëcc appareil yi duñ ko mën a gis dafay doon supersonique ndax lumière mi ngi daw 300,000 kilomètres à l'heure anglais yi 186,000 miles lay daw du à l'heure de ngeen jéggal ma seconde 300,000 kilomètres ci benn seconde mu doon 186 millions miles ci benn seconde waaye am na lu ko gën dañu foog ne lumière mooy gën a gaaw boo demee ci atome diggante noix bi ak électron yi ko wër am na lu fay jaar doon modérateur moo gën a gaaw lumière man maa ko wax ñu weddi waaye dana dikkaat Arabie Saoudite ba ñu weddee ne weer bi bés bi ñu dog du dëgg ca balaa muy mot semaine ñu ne ndekk Saturne la woon dafa joxoon gannaaw jant bi dóor ci ñett laafam yi ñu foog ne weer bi dañoo kafaara man maa waxoon ne am na beneen suuf bu tolloog suuf si 100% ñu ne loolu amul ndekk beneen galaxie beneen orbite même distance suuf si ki ko yore dem na ba ay 30 quelques années lumière moo dox suñu diggante da ngeen dégg ñu ne rabbu Shi'ra ci sooratu Wan Najm diggante ma suuf si doon na 8,7 ci ay atu lumière biddiw bi gën a jegeñ suuf si mooy jant bi waaye gannaaw jant bi biddiw bi gën a jegeñ suuf si mooy li arab anglais nan Proxima arab nan ko Zalmani digganteem ak suuf si mi ngi doon 4,3 ci année lumière supersonique dafa am loo xam ne ci benn seconde dana yëngu lu passé 20,000 fois nopp du ko dégg moo tax avion bombardier yi ay Fouga ay Tornado ay Super Standard ay Phantom danañ dem ba passé nga soog a dégg seen son moo tax ñoom seen hélice yi kanam gi mooy sew gannaaw gi yaatu avion commercial yi ci passé ñoom seen kanam mooy yaatu seen gannaaw sew moo tax bu lay romb nga dégg ko bu lay romb doo gis moo tax malakul moo tax da nga toog ngay upp sa jëkkër mu romb la rey sa jëkkër te doo ko yëg parce que supersonique la doo ko dégg waaye nag benn seconde lu mënta yëngatu 20 fois moom sous écoute la taxta sam'iyaat la doo dégg fawqa sam'iyaat mooy supersonique taxta sam'iyaat mooy sous écoute loolu doo ko dégg waxuma sous écoute ñuy déglu sa téléphone de comme ni ñuy dégloo sama téléphone léegi Amérique dafay déglu 30 quelques états lan la ñuy wax ba dañuy déglu France ba Angela Merkel fan yi dafa mer ndax dañ doon déglu ay téléphone moom chancelier bu Allemagne kon kan la ñuy bàyyi ñu ngi déglu ñëpp lan ngeen di wax moo tax yéen kilifa yi na ngeen di néewal téléphone
dëgg la waxu leen lu bon waaye noon du dee dafay xëm bu ximalee ko rek dana songaat noon du tekki ngembam daf koy oyofal noon du sànni yatam daf koy wéer danañu jël band yi daal di ko coupé ko ba mu doon wax bu ñaaw waaye mën nañ jokkale band yi ba mu doon wax bu rafet kon maa ngi leen di ñaan caméraman yi camérawoman yi journaliste yi ñuy jàllale ci Facebook ñiy jàllale ci YouTube Twitter ñiy jàllale ci beneen bi Facebook ñiy jàllale ci Sky yi ñépp na ngeen liggéeyal Seydina Muhammad bés bu ngeen wàccee bàmmeel yàlla fay leen ngëneel fekk ñépp fàtte leen kenn du leen siyaare si yàlla di leen siyaare si presse écrit bi na ngeen wax ak li may wax bu leen ci tiit man luñ ma teg ngir diina yàlla ji nangu naa ko Wole Soyinka tëj nañ ko ñaari yoon kaso mu génn am mooy nit ku ñuul ki njëkk a am prix Nobel ci littérature 1965 67 ba 69 dàq ko am mu jëm Londres dàq ko mu jëm Ghana teewul moo raw ci àddina gi ñu jox ko prix Nobel pour littérature leer na Kwame Nkrumah tëj nañ ko kaso mu génn nekk président Ablaye Wade ñaata yoon ñu tëj ko kaso mu génn nekk président Ablaye Wade moo ne woon Macky Sall mott ci biti palais bi moom tamit Bruno Diatta daal di ànd ak moom Macky taxaw mu ne ko mott dugal ci oto aca ñibbil siis bi mu doon toog Macky moo ci toog tey Macky it du malayka du jinne du kondoog dana jeexal yal na ko yàlla may mujj gu rafet rek man yaayam xamoon naa ko yaayam ku baax la ajaratu Kumba Cimbo ak baayam ñu ko tuddee Mbéñu Gànna nit ñee koy rafetal ñu naan Amat Sall waaye Mbéñu Gànna lañ ko yor man moom laa ko xamee woon waaye ba ñu faatoo jaale juuma seen kër sax dama bàyyi ba ñu rob ma dem ci cimetière rek jàng juróom-ñaari yaasin ma dellu balaa ñu naan man politicien la te mosuma xam buntu këram nan la mel ñi ci kaw ministre ak député yi samay doom lañu samay sët lañu samay jarbaat lañu samay rakk lañu jàmm rek laa leen yéene yàlla na yàlla def jàmm waaye nag bu digg dëkkee bu dëgg dikkee nañ wax dëgg rek àll boobu nag dafa am doj bu ci rëcc machine yi gisuñu ko waaye weer bi boo gisee ñuy naan weer bi feeñagul ci ñoom la feeñagul waaye weer bi feeñoon na samedi la feeñ dimanche doon bés bu njëkk altine ñaareel talaata ñetteel talaata dikkaat muy fukki fan muy tabaski talaata boobu dikkaat di démb ci guddi gi muy tamxarit ñoom ñoo juum lii du xam-xamu mbedd waaye nañ waxante dëgg du xam-xamu mbedd astrologie astronomie cosmologie yow yaa ngi gëm appareil bi bu njëkk phono la ñu amoon mu doon électrophone doon magnétophone doon ay bande dem ba doon ay DVD ay CD dem ba doon ay clé bi léegi appareil numérique la nga toog seen ñuy tawaaf ci kaaba gi gëm nga loolu nga ne yonent bi gisu bët la waxoon yonent bi duggoon na avion aji Makka yonent bi amoon na étage jamono yonent bi opération amoon na jamono yonent bi portable bii nga nekk Mauritanie di téléphoné ki nekk Alaska ca gànnaaru Canada yëgoo tàngooram yëgul sa tàngoor ci Mauritanie yëgoo seddaam ci Alaska nga gëm loolu ah nga gëm télévision mi ngi toxal ay image nga gëm antenne parabolique bi nuñ ko orienté noonu lay jëlee nga ne nag gisu bët man gis naa ko ci bët gis naa ko xaqiiqa weer bi am na fu muy taxaw nawet noor cooroon lool li nag bu rëcc jëm kawoon nga koy seeti Tëngéej da nga ko gis weeri noor fi ñu koy seetee ak weeri nawet fi ñu koy seetee benn la déedéet weeri cooroon fi ñu koy seetee ak weeri lool li fi ñu koy seetee benn la foo koy gisee boo gisee ñu ne noo sant
ban tariqa nga ban dëkk la yàkkan la nga ne leen ñukk nga wax ko sa waa dëkk ngeen bokk julli jaana takk a baana pew a faga du séeréer loolu lay wax a faga jaana waaye caaxaan faaxee waaye layaan ndigil rek caaxaan faaxee wax leen dëgg rek caaxaan baaxul dégg nañ ko ci benn ci doj yooyu ne dafa rëcc weer bi génn ci fi mu doon daw diggante weer bi ak suuf si mi ngi doon 384 000 kilomètres yenn temps dana ko gën a yéeg dana ko gën a wàcc ba doon 338 000 kilomètres dafay def comme boñu si li ministère yi daggee dafay yéeg di wàcc day fekk am na lu jegeñ suuf si mu koy dimbale fala uqsimu bi mawaaqi'un nujuum fa innahu la qasamun azimun law ta'lamun azim yàlla wax na ko ci alquran ci suurati izaa waqa'atil waaqi'a ba mu daanoo ci biir océan Pacifique ndox mu yëpp daw dugg ci canal bu nekk ci weti Philippines seen capitale mooy Manila présidente lañu amoon mu tudd Horacio Aquino moo remplacé Ferdinando Marcos leer na kon canal googu moo gën a xóot ci àddina bi dana dem ba 12 kilomètres yenn temps 11 kilomètres yu teg ndox mi ba mu duggee ba sës nag attanatu ko mu dóor ko mu génn lii jublu daal di dajji Fukushima ca Japon lii dajji Vietnam lii dajji mer Jaune lii continué ñëw ba Pakistan dóor foofu rey foofu ay junni nit ay Bangladesh ba mu génnee benn île comme ni ngay taxawee fu Soumbédioune gis île des serpents mu génnee foofu benn île bu ko gaz bi teelu te bàyyi ba mu wow nit dana ko mën a dikkee waaye bu ko gaz bi bàyyee mën na mu xaat île boobu ba léegi mi ngi fa suuxagul motagul ay weer moom mu jublu nag daw ñëw ba fu ñu tuddee Cap de Bonne-Espérance ci wuti Cape Town ci Afrique du Sud kooku ne dafa njool ci ko mu jëñax ko weq ko ndekkee yoo reen bi nga xam ne Cap de Bonne-Espérance ci kawam la tegu ndekke Cap Vert di Dakar ci kaw reen boobu la tegu fondation bi jàpp miir bi fële ndeke moo jàpp sooro bi fële mu yëngal foofu tuuti ci Cap de Bonne-Espérance ci Cape Town li ci des mu ñëw yëngal ko Dakar tuyau bi toj ñu ne kii bi moo jeex nu mu tudd délai yi moo jeex déedéet li tax ma tudd loolu nag dafa am lu may wax si lu tax yëngalul Dakar yëngal na tuuti tuyau bi toj yëngal na tuuti taax yi daanu waaye lu ko tee mu yëngal ba mu daanu comme réew yi la ay nit dee Philippines rek fan yi 12 000 wala fukki junni nit ñàkk nañ leen gum lu dem ci million tasaare na leen dem na ba Vietnam ba ñuy toxal nit ñi lu dem ci million ci nit ay toxal nañ leen ba léegi mi ngi yëngu dalagul man fii ma toog wallahi maa ngi koy yëg dafa am lu ñuy nattee yëngu-yëngu suuf lu 10 grammes lañ koy nattee milligramme centigramme décigramme kilogramme hectogramme courant ñu koy nattee watt ñaata watt la lakk nangam la lu ndox ñu ngi koy nattee litre millilitre centilitre décilitre litre lu gudd mètre millimètre centimètre décimètre décamètre mètre hectomètre hectare kilomètre dafa am lu ñuy nattee yëngu-yëngu suuf si fan yi mi ngi yëngu lu dem ci 5 degré waaye lu tee mu yëngal Dakar
bu leen fàtte Seydou Nourou Tall fa la tëdd doomi Mouhamed Nour doomi Cheikh Omar Fouti fa la tëdd ci tefes bi ah dégg ngeen kàddu bi tefesu Dakar bi waaw kaay defar ko baal ma tudd kaay baax na ok nu ngeen buggee ñu defee noonu léegi ñu pare damay waaw mu ne bu mu noonu ok mooy RTS bi RTS waaw jërëjëf yàlla na yàlla fay la yegg ak jàmm mucc ak mucc la raw ak raw la incha allah yeneen rajo yi dinañ la jox li ci des benn tomb moom a dese incha allah du dégg ngeen ko Seydou Nourou Tall fa la tëdd Cheikh Tourade mu Cheikh Sadibou fa la tëdd Imam Lamine Diène ki njëkk a doon élimaanu Dakar ci jumaa ju mag ji moom fa la tëdd Limaamu Laay Yoof fa la tëdd Seydina Issa Laay mi ngi tëdd Cambérène ndax du nitu yàlla yi la yàlla rus ba yëngalul réew mi wax bi leer na li ma bëgg nag mooy sama jeexal soreetul mooy suuf si nekk ci tefes bi buñ ko di jël buñ ko di jël di ko tabaxee ji nañ ko bàyyi suuf si géej gi nañ ko bàyyi boo dajalee sa baaraam day taa ndox waaye boo ko teqalee dafay jàll kon nañ jël ay xeer yu dijj ñu def ko ci ay grillage comme ni ñu defee Tigéej ñu def ko mu wër Dakar waxuma Dakar gannaaw université foofu njool na waaye ay Yaraax ay Jàmmalaay Dembe ay Yoof Tongoor Yoof Mbengeen Ndëngëñ yii nañ ko def noonu kon suuf si dana mën a aaru lii nag moo yëngal suuf si te dana yënguwaat de kon nañ jël suñu précaution te taax bu njoolatee nañ ko defal contrepoids moom la ñu naan la loi des contraires mbindab yàlla bu ñëwoon ci góor rek kon aadama la mooy doon kenn nit mbindab yàlla bu yemoon ci jigéen rek kon xawaa ci la mbind di nit di yem waaye lu nekk foog mu am kon lu koy contre moo tax bu ma dégg ñu ne diw daf lay wax ay wax damay kontaan daf may yokk jàmbaar bu ma tabaxee néegu ñax nga yëkkati seng dëkk bi am na seng ma tabax seng nga wàcc nga yëkkati tiwil dëkk bi am na tiwil ma tabax tiwil nga takk terrasse dëkk bi am na terrasse ma tabax terrasse nga tabax étage dëkk bi am na beneen étage lii mooy andi avancement la loi des contraires kenn ku nekk foog nga am ku lay cuutal ci ngay mën a avancer boo amul ku lay cuutal da ngay yàccaaral foog nga am ku lay contre nga soog a mën a dem kon wax bi leer na li ma doon wax ci suuf si dégg ngeen ko weer bi daanaka jaratul wax yu bëri xam nañ liy dëgg dañoo siisu dañoo lang lu ko mooy danañ doon teel a wuyu dal na yàlla dimbale leen wax bi leer na yii nag du ay gëm nañu lële yëpp ñu bañ a gëm bii te li lay jox li satellite la mi ngi ci kaw satellite mooy joxe rajo yi mooy doxal yii direct yii nga gëm li yëpp gëmoo lële kon yaa ngi xas sa bopp ah sa doom ji day rafet na waaye niruwut ak baayam de yaayam du kontaan boo buggee lekk ceebu wusin bees da ngay ne yée doom bi ak niru ak baayam yaay ji jël ci noir jël lu rëy defal nga lekk ba suur kon ni ba fekk jibaatoo ki ni dum jibaaxu de deen naa faa booleem waaw nga nangu li nangoo lel déedéet yal na yàlla def ndimbal yal na yàlla def jàppandal yàlla bu yàlla tas yaakaar fi may mujjee si nag mooy dama bëgg a defaat beneen surprise tàmbali woon naa tabax fi résidence bi mi ngi tudd Daaru Salaam
li duyuufi mawlana muhammad sayyidil anam. tey dafa am lu ma gis diggante Makka ak Medina 450 kilomètres la, waaye fu oto daw tuuti dana fa fekk benn dugguwaayu wanok ci góor ñi, dugguwaayu wanok ci jigéen ñi, fu ñuy lekkee dara, fooy sangoo, fooy noppaloo. boo demee Maroc danga ko gis diggante Faas ak Daarul Bayda di Casablanca ba Tanja ba Qasrul Kabir, Xunaytira, Sala, Wujda. li yëpp bu oto dawee tuuti nga fekk ay douche, ay cabine, nit ñi wàcc ci naan, sangu, noppalu. car bi départ. ku la njëkk a tëb nga bëgg sa tëb rafet na nga tëb na muy tëbee. tey dama bëgg a def complexe fii ci dëkk bi, bëggoon naa ko bàyyi ma def ko fële si xay, ndax ni nitu dëkk bii bindoo ak ni ma bindoo du benn. ku dox fanweeri réew ak ñett bokkut ak koo xam ne Dakar la yem. dama gis lu bari, dégg lu bari, toog ak ay chef d'état, toog ak ay savant, lu mel ni Cheikh Anta Diop, lu mel ni Amani Diori, Boubou Hamma, Wole Soninka bu Nigeria, capitaine Thomas Sankara, Hassan II, ñii ñëpp dama toog ak ñoom. waaye maa ngi leen di seedeel ci màgg Seydina Muhammad, ci darajay Kaaba gi ak ñi koy wër, dërëm jëluma ko ci ñoom. billahi wallahi tallahi te du ma wax astaghfirullah, dërëm jëluma ko ci ñoom. seen xalaat laa doon jël. ma dem ba gis fii nag bu ñu béyee ñetti weer ñu bàyyi suuf si juróom-ñeenti weer ñuy caaxaan rek foog ne lii mooy àddina. ma ne comme ñii mënuñoo dem te ku bugg a dem ñu téye sa tànk, kon naa leen bàyyi man ma tabax feneen. fu ñuy wax Sanjugu Kulibali, fu baax, yal na yàlla fay ko, moo may jottali tabaski ak korite. mu ne ma bul topp waa dëkk bi. ñu ne waa dëkk bi ki ñu gis mooy Papa Diallo. mu ne bu ñu gisoon sëriñ bi wala doomi sëriñ bi du ñu mel nii ñu mel. mu ne waa Makka Muhammad bun Abdullahi la ñu gisoon. bu ñu gisoon Muhammad rasulullahi du ñu def li ñuy def. ba tey jii boo taxawalee waa Makka taxawal waa Medina da nga xam kii mooy waa Makka, kii mooy waa Medina, ngir niroowuñu sax. mu ne ko tabaxal dëkk bi li nga moom boo ko fi dindee rek mu doon àll. moo tax tey ji maa ngi bëgg a yëkkati ci weti tëli bi douche pour jigéen yi, douche pour góor ñi. ndax tëli bi ñi jëm Guinée fi la ñuy jaar, ñi jëm Gambie, Casamance, Guinée Bissau, Guinée Conakry, Mali, Burkina Faso, Niger, ñëpp fi la ñuy jaar. national 1 la. te boo safee dem àll, boo duggee ci station essence yi ñu ne la caabi bi nekku fi, sa sutura dem. boo duggee ci biir nga fekk mi ngi taq, doo mën a dem. ma bëgg a def tey ji douche pour góor ñi, douche pour jigéen ñi. def fa select, def fa alimentation, def fa boulangerie, def fa fu ñuy moccee yooyu yu sedd lan Rico, ok Rico waaw. def fa pâtisserie, def fa jàkka, def fa rond point boo xam ne parking lay doon. ku ñëw gaare ci kaw nga nelaw tuuti, boo wàccee nga sangu, julli, taal sa oto nga dem. lii ay millions la. dama bëgg léegi ñu dem ñu julli tisbaar asseera de ok léegi ok dinaa wax ne loolu diñ ci dikk. lenn rek moo ma jaaxal, ma laaj leen ko, mooy ku jóge bitim réew bu dee chinois la ñu jàppandal ko mu liggéey duñ ko teg dara. ku jóge bitim réew bu dee allemand la
wala benn européen la duñ ko teg dara. ku jóge Amérique doon américain boo ñëwee nga def kenn du la teg dara. waaye boo doonee sénégalais boo ñëwee ne da ngay def këyit yi ñu lay laaj day mujj a jeexal li ngay tabaxee. lii moo tax xale kenn amatul courage ñëpp dëkk nañ ko. maa ngi ñaan nguur gi nañu yombalal doomu réew mi ba ñu mën a liggéey. àll bi neexul, ñu ngi ci àll bi di daw di dàqante ak alkaati yi oto yi di leen rey, ñuy sang néew yi di bale rigol yi. nañ leen defal ay château d'eau ci àll bi, def corps paramilitaire, xale yi mun a liggéey, réew mi jëm kanam. yal na yàlla dimbale ñu. wax bi mënta jeex waaye ma yemal fii. ñu julli tisbaar, ñu tudd oto yépp, képp ku am oto na nga gaare diggante jumaa ji ak centre bi. waa télé bi yéeg ci bi jiitu, ñu dem teg xeer bi siyaare sëñ bi. dañoo woor de, fukk ak ñaar la yonent yi waxoon: woor, julli, saraxe, jokk mbokk, raay bopp jirim, siyaare ji boroom xam-xam jox ko addiya, seeti ku feebar jox ko addiya, yaatal dund ci njaboot gi, jàng xul wàllaw junni yoon. julli la de, nga sangu, nga tusngalu, nga lelli say we. sëñ Tuubaa du dund bidaa abadan. lii mi ngi ko wax ci Masaalikul Jinaan. lu mu wax ci Seydina Muhammad la ko jëlee, Seydina Muhammad lu mu wax ci yàlla la ko jëlee. kon allahumma inni asaluka bi anna laka alhamdu laa ilaha illa anta alxannaan almannaan badiu samadu la yazjakum ya hayya qayyum. allahumma la tajal hadihi sanata axira sanatana ya rabbi, atmim lana nuurana waxfir jaraimana waqdi hawaijana ya wasil karam, waltuf bina wa kun lana wa qawina wa hab lana husnal xitaami rabbana. allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. wallahu ya'simuka min an-nas, wallahu ya'simuka min an-nas, wallahu ya'simuka min an-nas. da'awahum fiha subhanaka allahumma taytum fiha salamun fiha salamun fiha salamun wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin.